ànd ak Alioune Seye Junior ndeysaan ànd ak waa équipe Waalo ndeysaan Papa Boy Djiné yaay Roona ngi noonu am na confiance ndeysaan ma ne ko coach Roona ngi noonu dafa entraîné Papa Boy Djiné champion yàgg naa jóge Guédiawaye ndeysaan indi na confiance ndeysaan confiance bu bari na ndeysaan mooy Papa Boy Djiné la avancé confiance Hadi.